xibaaru marax yi li ci gën a fës te na mu ko jukki rek bokk na si njiitu réew mi Macky Sall démb ca conseil des ministres ba mu doon amal wax na rek li nga xamante ne nii moo gën a nekk priorité jamono ji ñu toll ci réew bu Sénégal rawatina fitna bi ñu nemmeeku jamono ji ci biir réew mi dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar moom njiital suma assistance docteur Babacar Niang nag démb nag ci laaj ak tontu bi doxoon digganteem ak waa sûreté urbaine moom nag weddi na bépp tuuma bu ñu gàll ci ndoddam rek te wax ne laalewul benn yoon ci fàddu ki nga xamante ne nii moo di Doudou Fall. lu ñeel wàllum koom croissance économique bu Sénégal nag mën a dem ba 10,1% sa njeextalu atum 2020 waa union économique monétaire ouest africaine ñoo xamale xayma bi nu mel. tàggat yaram gaynde yu Sénégal yi seen at yées ñaar fukk ak ñett nag ginnaaw bi ñu daanee ni ki démb équipe malienne bi ñetti bal ci benn ki leen di tàggat di Demba Mbaye wax na bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di match retour bi leen di xaar ci réew bu Bamako ñu sukkandikoo ci ay kàddoom moom mi leen di xam ne nag réew bu Sénégal dafa fas yéene dem ci diwaanu Bamako duma équipe bu malienne bi mbokk yi lii la ab tënk la yaatal bi léegi lay doon. njiital réew mi Macky Sall xam ne démb li gën a jàmp jamono ji ca conseil des ministres ba mu daan amal ci ndorteel rek moom daal dina xam ne dalu réew mi bokk na ci li nga xamante ne ni moo ko gën a yitteel jamono ji leneen lu ko yitteel bokk na ci wàllum ndox ak investissement développement communautaire Ibrahima Mansali ci ay leeral. conseil des ministres ni ki démb alarba ñaari fukki fan ak ñaar ci weeru mars amal nañ ko ci palais de la république njiitu réew mi Macky Sall moo ko daal di présider conseil des ministres boobule daanaka ñu koy amal contexte bi nga xamante ne ci lu ñeel wàllum politique daanaka lépp dafa xaw a tagga tembe ndaxte kat ci manifestation nemmeeku nañu ci lu toll ñetti nit daal si ñàkk seeni mbàkkan ak ay arrestation yu bëri nit ñu bëri daal di ñàkk tamit seeni matériel njiitu réew mi Macky Sall di fësal ci benn communiqué bi ñu fësaloon ni ci démb di xamal ni kat Sénégal réewum démocratie la ak yelleef doomi aadama respecté nañ ko te nekk modèle itam ci lu ñeel wàllum démocratie ba tey ci boobu lay conseil des ministres njiitu réew Macky Sall daal di yëkkati kàddoom jëmale ko ci wàllum ndox rawatina période ramadan ci jullit ñi carême ci chrétien yi mu daal di sas ilimaan jëwriñ di Amadou Ba ngir mu daal di amal ay études techniques et financières ngir ñu mën a am eau potable ak ay forages yu bëri Sénégal gi yëpp. ba tey ci boobu lay conseil des ministres njiitu réew Macky Sall mu ngi waajal bu baax a baax lii di nawet yi ndaxte ay weer rek a des moo tax mu ngi soññ premier ministre Amadou Ba ngir fukki fan ak juróom bu nekk muy amal ay suivi d'opération pré-hivernale ci bërëb yi nga xamante ne faral di am ay inondation ak taxawu nit ko am ay jafe-jafe xaatim ab bataaxal ak parti bii di les patriotes africains du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité PASTEF waral ñu ko doon déglu démb ci sûreté urbaine moom mi la di docteur Babacar Niang daal di weddi yooyu le tuuma Doudou Fall nekkoon ab ndaw ca mairie bu Médina ñàkk bakkanam ginnaaw ay gaañu-gaañu ca jàppante yu amoon alxames fukki fan ak juróom benn ci weeru mars bi ñu génn këru docteur bii di suma assistance ci njiital docteur Niang moom mi la nag ginnaaw ay enquête dañu jàpp ne rek dafa doon def ab séddale ci ñi nga xamante ne ñoo bu Pastef di Ousmane Sonko moom mi le di weddi bépp tuuma bi nga xamante ne ni am na ko ci xaatim jëmale ak parti bii de di Pastef ci prise en charge ci wàllum taxawu seen ay blessé kese moom mi le di xamle laaj yi nga xamante ne ni ay ndawam laaj nañ ko bile patient di docteur Ousmane Cissé ak infirmier bi di Ali Ba mooy rek ndax Doudou Fall mi le amoon na benn carnet bi nga xamante ne ni dinañ ko mën a jël ci wàllum prise en charge médicale docteur Babacar Niang moo ngi ñu téye dem ba léegi ci ab garde à vue ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne nii waa kër bile victime jébbal nañ ko ci kanamu yoon moom mi le ñu ngi koy toppee ñàkk taxaw rek nit ku nekk ci ay jafe-jafe ak li ñuy wax homicide li mu ñun teg loxo ginnaaw manifestation fukki fan ak juróom benn ci weeru mars yi wéy di yokku ki ci mujj di maire bu Kër Massar Sud Mouhamed Bilal Diatta moom mi leen mi ngi ñu defeere ci tribunal départemental bu Pikine ni ki tey sax la doon jàkkaarloo ko procureur li ñu koy toppee bokk na ci atteinte à la sécurité de l'État offense au chef de l'État moom mi la nag mu ngi ñëw tee woon ci garde à vue démb ba léegi ca gendarmerie bu Kër Massar ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati woon ci kanamu taskatu xibaar yi di woo ndaw ñi rek ci ab résistance ginnaaw événement 16 mars yi weesu ñetti yeneen ñi responsable Pastef la ñu teg loxo ci boobule département mu bokk ci coordonnateur mag yi Pastef keneen ku bokk ci liste bi di El Malick Ndiaye di responsable parti Pastef bu Daara Jolof ginnaaw bi ko waa sûreté urbaine dégloo dañ ko jébbal procureur bi nag ngir mu yeggala enquête bi
ki yore kàddu bu Pastef nag ñu ngi koy toppee biral ay xibaar yu warul rek te mu mën a indi ay gàllankoor ci institution réew mi waaye moom mi leen mu ngi dindi tuuma yi nga xamante ne nii moom la ñu teg si ndoddam di leeral rek ne li mu wax mooy ne ki nga xamante ne nii moo sotti liquide bi njiital Pastef di Ousmane Sonko dafa daal di rek sol yére bu mel ni waa brigade d'intervention de proximité waaye waxul benn yoon li nga xamante ne nii moo di police. te diwaanu Thiès ay manifestants ak ñenn ñu fare ci parti Pastef dañ leen a defeere rek niki tey ca parquet bu tribunal ba fa. tey si suba nag njàng mi ak njàngale mi dafa tagga témbe ca lycée Maurice Delafosse ndaxte ndongo yi dañoo génn rek seen ay salle de classe ngir génne seen yeneen i ndongo ci mbedd mi ndaxte dañoo jàpp ne rek dañoo jàpp seen ay naataango ci manifestation yi fi amoon ba ñu génn rek wane seen naqar. niki tey nag ñuy wax ak yéen ñu toll ci 400 doomu aadama yoon mu ngi ñu teg loxo ginnaaw jàppante yu fi amoon fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars bi ñu génn ci procès bi amoon digg Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang ñeel wàllum diffamation. leneen ci ay xibaar ñeer bi la yoon wàllum comme croissance économique bu Sénégal nag toll woon ci 4,8% ci atum 2022 njott nañ mu yokk rek ba toll ci 10,1%. Union économique monétaire US africaine nag ci xayma bi mu def daal di rek tabb Sénégal ci bopp bi nga xamante ni ñoo nekk juróom-ñetti réew yuy fare ca boobule union ci njeextalu atum 2023 bi ñu nekk. bile xayma méngoog bi autorité sénégalais yi defoon rek union bi sax di xam ne ba léegi li waral li ni mel bokk na ci gaz ak pétrole bi ñu nemmeeku ci réew bu Sénégal. réewum benn nag dina am pourcentage bu toll ci 6,5%, Burkina Faso 6,0%, réew bu Côte d'Ivoire nag am lu toll ci 7,3%, Guinée Bissau am lu toll ci 5,7%, réewu Mali nag dina ci génn ak 5,1%, Niger ak 7,0%, Togo moom dina ci am rek lu toll ci 6,6%. activité économique bu pays membre yooyu la bokk ci UEMOA nag dinañ am taux de croissance moyen bu toll ci 7,2% ci njeextalu atum 2023 bi contre 6,1%. juróomi migrant yu fekk baax ci Afrique subsaharienne ñoo daal di ñàkk seen bakkan ñaar fukk ak juróom-ñett daal di réer loolu le mooy bilan bato bu suux niki démb ca Tunisie bu ñu sukkandikoo ci Ramdan Ben Amour bu forum tunisien pour les droits sociaux et économiques di ab groupe buy xeex ak yelleefu doomu aadama yi moom sax muy xamle ne li waral boobule mbir mooy wàllum surcharge ci bile bateau ndax lu toll ci fanweer ak juróom-ñetti doomu aadama ñoo nekkoon ci bile bateau te ñi ci ëpp nag soqeekoo fële ci réew bu Côte d'Ivoire. bile bateau mu ngi bàyyeekoo woon ci région côtière bu Sfax jëbali rek île italienne bi nga xamante ni moo di Lampedusa. bile mbir mi ngi am weer ginnaaw ay kàddu ya nga xamante ni njiitu réew bu Tunisie di Kais Saied yëkkati woon na ko jëmale ko ci migrants subsahariens ya nekk ca boobule réew. kàddu yi la sax taxoon ba yenn doomu migrant noir ya fa daan subir ay xoqatal rek ñenn ñi sax dem bañ génn leen ca mbeddu Tunis. tàggat yaram gaynde yu Sénégal yi seen at yi yées ñaar fukk ak ñett dañu daan niki démb Aigle yu Mali ñetti bal ci benn ca stade Me Abdoulaye Wade bu Diamniadio ndem présence su supporters yi taxawul mu demee noonu waaye ñenn ña fa nekkoon rek daal di nañ ñaax ndaw Demba Mbaye yi ngir ñu am bile ndam. bi ñu jongantee lu toll ci fukki minutes ak ñeent ci la Mamadou Lamine Camara daal di dugal bit bu njëkk bi laata Ibrahima Dramé di dugal ñaareelu bii bi ñu jongantee ñaar fukki minutes ak juróom-ñaar ñaari bal ci dara laata ñuy dem ci première mi-temps bi ñu dikkaatee ci biir versaire yi nag ci la Cémoxo Jara dugal bit bu Mali ci juróom-benn fukkeelu minute de jeu bi waaye juróomi minute rek la ñu joué waat Sénégal dugal seen ñetteelu bi ci njàppanalu Abdallah Sima. bile jongante ñeeloon match aller éliminatoire CAN U20 bi war a am ca weerum juin atum 2021 ci réew bu Maroc. match retour bi ñu ngi koy xaarandi ca Bamako ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars bi ñu nekk mu nar a nekk jongante bu am solo ci ñaari équipe yi la. ci jongante boobu sax la ñuy desandi ndaxte match retour bi rek ñu ngi koy xaarandi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer bi ñu nekk. ba tax Demba Mbaye mi tàggat gone yi Sénégal yi nag moom mi ngi xam ne nag dinañ def seen kéemtulaay kàttan ba am ndam ci boobule jongante ndem bu fekkee équipe malienne bi du leen ko yombalal benn yoon waaye gone yi la ñoo war a wane li ñu mëne ñu teewlu ay kàddoom. Chaque joueur a le potentiel et la capacité et la qualité pour jouer.
jàpp naa ni joueur bu nekk am na capacité bu mag ngir mu mën a football fi mu toll nii lañ def bilan comme joueurs yi dañuy jouer ak appareil GPS te GPS yooyu noonu dañu permettre ñu xool kenn ku nekk ci joueurs yi performance yi mu jot a am après dinañ ci def ay rectificatif pour préparer Bamako. waaw dëgg la kat samay naataangooy entraîneurs yi amoon nañu ay ndam c'est vrai même bu fekkente ni ñoom dañoo amoon ay défaites man dinaa gañ bu soobee yàlla parce que man esprit gagneur laa am voilà. loolu nag du pression ci man jàpp naa ni loolu motivation la sax parce que jamono ji Sénégal suñu football bi dafa am benn dynamique boo xamante ne vraiment ci ascendance bu baax la ñu nekk. victoire yi jotoon naa indi fii ci Sénégal man daal comme man mbégte bu rëy laa ci am. maa ngi félicité sama morom coach yooyu noonu. waaw tey ji gagné nañu suñu match aller bi waaye combat bi ba léegi des na ndaxte war nañ dem Bamako ngir amal suñu ñaareelu match bi te foofu nag xam naa ni dina métti waaye nag xam naa ni waaw Abdou Seydi dafa am blessure musculaire ci match bi moo tax ñu génne ko ci match bi waaye nag xam naa ni fi mu toll nii médecin yi ñu koy saytu wante nag bëgg naa tamit avant match retour bi mu tane ngir mu mën a bokk ci match retour bi fële ci Bamako. Pour le staff médical pour le remettre sur pied et j'espère qu'il peut. bile élément mooy buuru xibaaru maraxi rédaction bi dina fi dikkaat léegi ci kàllaamay nasaraan ak Henri Sène